asalaamaaleykum sama gars yi si Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi dee gën nga si chaîne bi invité na la nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneen i astuce ba tey rek dañuy ñëw ak yow si nouvelle fonctionnalité yi xamante ne si ne moom leen gis si WhatsApp ba tey toujours rek buñ si gisee lenn lu xamante ne si ne lu bees la rek wala lu xamante gis nañ ko te ñu bëri des ko ignoré dañuy daal di ñëw partagante ko ak yéen yéen mi bëgg a xam astuce yooyu nag del seetaan vidéo yi début à la fin pour ngay mën a xam astuce yi nekk si biir yooyu yëpp ak nouvelle fonctionnalité yooyu pour loolu nag dañuy dem gis nañ WhatsApp ay fonctionnalité xamante ne si ne mi ngi si biir dañuy ñëw dem rek ñu wala léegi dañuy dem dugg suñu WhatsApp. léegi bu ñu duggee suñu WhatsApp ñu retourné ba si accueil bi nga mën a comprendre bu ñëwee suñu WhatsApp nii da ngay ñëw ni si trois tours à droite comme d'habitude ñëwee si trois tours à droite fan nga ñëw paramètre soo ñëwee paramètre compte ñëwee compte confidentialité voilà léegi bu ñëwee fii fan moo ñu intéressé vie ngay gis mu defal la vie yi ba si statut bi si suuf dañ fee gis ay fonctionnalité xamante ne si ne léegi daf fee yokku te nekk fi woon mën naa ko wala tamit bu fi nekkee am na ñoo xamante ne yàgg na seen téléphone mais das koy ignoré lu bëri par exemple bu si jëkk VA bi sax taxul ñu jóg quoi na mais li ngay gis fii ne moom ngay gis feneen fi mais si day ñëw fii si VA bi nii par exemple ñu jëkk la ko expliqué boo xoolee fii tout le monde boo ko bàyyi si tout le monde maanaam heure bi ngay mujj a connecté par exemple boobu mujjoon a connecté ay minuit nit ki xëy ay 8 heures yooyu dugg sa WhatsApp xool lay daal di gis na yow mi ay minuit nga mujj a déconnecté si WhatsApp bi quoi boo ko defee tout le monde mais mes contacts say contacts kese nga bëgg ñu koy gis moom tamit sa même chose noonu la boo ko si indee bu ko defee nit ki bu ñëwee xëy suba ñëw gis ko say contacts day daal di xam ne yow heure bi nga mujj a déconnecté bu la neexee mes contacts sauf say contacts rek yaay sélectionné ñi nga xamante ne si ne ñoom rek nga bëgg ñu koy gis bu fekkente ne bëggoo yow xam kenn xam heure bi nga mujj di connecté loolu très facile da ngay ñëw nga wàccee ko fii si personne bi nga def terminé mu jeex kenn dootul mën a xam yow ban heure ngay mujj connecté boo doon connecté ba ay 2 heures du matin tamit soo déconnecté jeex na bu nit ki xëyoon ay 8 heures ñëw dugg sa compte du xam ban heure nga mujj déconnecté en plus tamit moo amaat ni si photo de profil bi tamit ba ñëwee si photo de profil bi boo bëggee ñëpp di gis sa profil ku dugg sa WhatsApp rek day daal di gis sa profil def ko tout le monde fii ñëpp ñooy mën a gis say photo de profil fekkante ni tamit say contact kese nga bëgg ñu koy gis maanaam ku enregistré woo sa numéro enregistré woo numéro am nekkul sa contact du mën a gis sa profil fekkante ne tamit may contact sauf yow yaa bëgg a gis nga xamante ñoom rek ñoom nga bëgg ñu koy gis da ngay ñëw fii boo ñëwee dina la recherche génneel la sa contact yi nga am yëpp nga sélectionné ñi nga bëgg ñu koy gis fekkante ne tamit bëggoo kenn di nga gis ñëw fii personne moo nekk ñi si suuf voilà comme ni nga ko kose woon fee si suuf rek ni nga ko kose woon si VA bi bu la neex te mën ngaa ñëw fii nga kose ko fii mais ñun léegi ñu bàyyi ko si tout le monde bi noonu si kaw ñëpp di mën a gis suñ photo de profil quoi voilà activité bi c'est la même chose mais taxul mu am solo lool même statut bi tamit fii boo xoolee 3 yi rek la fii gis ko mi mais contact bi tamit ñi nga xamante ne si ne say contact suñu gis say statut mais contact sauf yaay sélectionné fii tamit ne partage avec maanaam kenn du gis say statut quoi léegi bu fekkante ne fonctionnalité bi xamante ne si dafay dooleeku muy photo de profil bi fii nii boo ñëwee WhatsApp boo xoolee moom lañ leen tegal photo bi noonu fii nii bu njëkk 3 options rek nga fi daan gis mais léegi boo xoolee WhatsApp daf see dolliwaat beneen option quoi beneen option muy 4 mais bu njëkk 3 rek nga fi daan gis quoi moo tax ñu ñëw di ko partageante ak yéen voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di la wax bi day gàtt si scène bi wala ngay doog a tombé si vidéo bi tamit ñu ngi lay ñaan nga abonné te nga bës ko notification bi ndax ngay mën di jot